bismillahi rahmaani rahim kon ñu ñëw ci darsu murtaqal wusul nee na fama lépp loo xam ne yuraa def na ko gis manqulat muy lu ñu toxal xan siqatin jële ko ci koo xamante ni dañuy dëgërloo ay waxam duna tawaatir te mu yées darajey tawaatur udhu na nga ko woowee maqbula lu ci nangu nee na daal képp koo xam ne ay waxam maanaam dañ koy dëgërloo dañ koy sukkandiku dañuy sukkandiku ci ay waxam kooku bu fekkee ne dafa nettali dara moo xam kenn la moo xam am mbooloo la moo xamante ni agguñ ci daraje tawaatur maanaam nekkuñ mbooloo mu takku moo xamante ni maanaam seeni wax maanaam mun ñu dëppoo ci wax lu dul dëgg waaye rek am mbooloo la moo xamante ni xëy na agguñ ci daraja boobu daal ndax tawaatur dafa am ci borom xam yi ñoo xamante ni jéem nañ ko fixé waaye la gën a dëgër mooy kenn du ko fixé mbooloo bu bëri rek la ñuy wax daal ndax neexut a fixé Suyuti nee na woon maanaam فالمتواتر وقوم حددوا بعشرة وهو لدي أجود maanaam فالمتواتر وقوم حددوا بعشرة وهو لدي dafa waxoon ne sax إحالة اجتماع على الكذب فالمتواتر وقوم حددوا بعشرة وهو لدي أجود maanaam mutawaatir dafa am ñoo xamante ni dañ ko fixé am ñoo xam dañ ne mooy fukki nit jëm kaw waaye nee na loolu moo gën a rafet ci moom waaye daal wax dëgg yàlla maanaam mutawaatir moom kenn fixé wu ko daal amut ab limite boo xam ne ci dañ ab nombre boo xam ne dañuy wax ne bu ko mbooloo mate rek ñu ne mutawaatir lii det mbooloo mu bëri daal moo xam ne aada nanguwul ñuy dëppoo ci wax lu dul dëgg loolu nag bu fekkee ne daal ñi nettali am mbir maanaam benn atte wala benn xew-xew ña ko nettali la ñu nettali aggut ci daraja boobu maanaam kenn nit moo ko nettali wala boog ña ko nettali maanaam seen daraja boo leen nekk ko guñ mbooloo moo xamante ni mboolem buñ dajaloo dañuy doon mboolam tawaatur ñooñu lañ nettali maqbul lay tudd waaye nag dafa am sart yu ñu sart ñoom de ndax tawaatur moom ña koy nettali duñu sart ñoom dara duñu sart ay maanaam góor ak jigéen wala ñu cay sart ay maandoog ñàkk a maandoog yooyu noonu déedéet waaye bu dee fii moom dañ ci sart maandu maanaam ñi nga xamante ni ñoo nettali xabar boo xamante ni du mutawaatir dañuy sart ñu nekk ñoo xam ne ñu maandu lañ kooku benn la waaye dañuy sart ñu nekk ñoo xamante ni ñu mën a mokkal lañ yaa nga xam ne duñ nekk ñoo xamante ni fàtt def leen a yomb lool loolu ay sart la yoo xam dañ koy sart ak yeneen sart yoo xam dañ koy sart ci xabar boo xamante du mutawaatir waaye jànguñ mustalahul xadis laa bëgg a wax waaye dafa am rek ay yenn baat yoo xam usul yi dañ koy jëfandikoo ci seen biir téere yi te mu dëkk ci yenn xam-xam yooyu la Ibnu Xaasim di teel a leeral pour nga mën koo xam bu fekkee nag da nga bëgg xam nag waa mustalah bu ñu waxee xadis luñ ci jublu bu ñu waxee xabaru ahad bu ñu waxee mutawaatir yenn détails yooyu da ngay dem nga dem jàngi mustalahul xadis ndax Ibnu Rushd kat waxoon na ca maanaam muqaddimatul mustasfa wax ne xam-xam yi képp koo xam ne da nga bëgg a dajale xam-xam yëpp jàngandoo leen kooku moom daanaka yow doo xam ci xam-xam yooyu benn sax doo ci xam benn xam-xam moom benn bu ci nekk da nga koy ber jàngal ko njàngum boppam waaye boo ñëw doo ñëw ci usul rek maanaam muqaddimat mantiqiyya yi nga fi fekk ak yenn ci mabahis gëstu yi jëm ci balaaxa ak yooyu noonu nga jàpp ne mën nga cee jaare xam balaaxa déedéet day fekk nga jàng balaaxa ca biti di fekk nga jàngoon mantiq ca biti fekk nga jàngoon maanaam naxwu ca biti waaye ñëw ci usul fiqh bëgg fee maîtriser mantiq wala bëgg fee maîtriser balaaxa loolu mënta nekk kon loolu nañ ko xamee noonu kon nee na wamaa lépp loo xam ne alayhi nekk na ci moom muwaafaqatu ak dëppoo li walaa ñeen bindee fi min aadatin ci aada muwaafaqa juy aji dëppoo aw xayriha wala dul moom aw jullihim wala lu ëpp ci ñoom waman ak koo xam ne ulifa mineef na lowoo ñeen ko alfadlu ngëneel fa zaaka loolee moo li fa xameef ne ko bil mashhuri ci mashhur indahum fa ñoom nee na bokk na ci maanaa li nga xam ne moom la ñuy tuddee al mashhur bokk na ci terme yi nga xamante ni ba tey ay terme yoo xam ne usul yi dañu koy jëfandikoo mooy li ñuy tuddee al mashhur waaw am ñu koy wax al mashhuraat mooy lan mooy loo xam daal ñi ëpp ci nit ñi dëppoo nañ ci wala maanaa ñi gën a baax ci ñoom dëppoo nañ ci moo xam ay aada la wala ay mbir daal ay mbir yoo xamante ni daal ñi ëpp ci nit ñi moom maanaam moom dañ caa dëppoo wax ne moom daal mbir mi daal nangam la ñi ëpp ci nit ñi daal buñ dëppoo ci am mbir wala ñi gën a baax ci ñoom buñ dëppoo ci am mbir moo xam aada la moo xam lu mu mën a doon ñu dëppoo ci daal am luñ ci dëppoo atte ko ca loolu ñu ca dëppoo atte ko ca loolu lañ tuddee al mashhur loolu nag mashhuraat yi mën naa bañ a wér loolu mën naa bañ a wér de waaw mbir mën naa siiw lool fekk dara wéru ci loolu maam moo tax yii ay mooy yi nga xamante ni moom la amaara di joxe amaara mooy li nga xam dalil bi nga xamante ni zanni li mu lay jox njort la yii ci la bokk mashhuraat yi ci la bokk waaw manqulaat yi ci la bokk léegi nag mi ngi ñëw ci jox la yi nga xamante ni moom la dalil di joxe dalil moom yi mu lay jox mooy yoo xam da nga ci mën a dogu yooyu nag moom lay ñëw leeral la ko mooy yi nga xam ne moom xam-xam bu wér nga ci am boo xam doo ci sig sàkk yooyu la lay leeral lan mooy dalil sax ci ak njëlbeen dalil buñ ko waxee maanaam wama bihi li xabaril wusulu bi nadarin saxahu wa dalilu noonu la ko borom borom maraqi suhud leeralee woon dalil daal mooy loo xamante ni maanaam bu fekkee ne maanaam
xool nga ca jàngat nga ko njàngat mu wér mu dëppoog nañ ca war a xoolee daf lay jox ab résultat daf lay jox xam-xam maa yumkinu tawassul bi saxiixi nadari fihi ila matlubin xabari mooy loo xamante ne boo fekkee ne ñëw nga jàngat ko xool ko jaaree ko ci anam gi nga ko war a jaaree mooy kon dalil kii istidlaal daf ci am solo moo tax ci usul ñu day jàngal al mustadil lan mooy ay sifaatam ak yu demee noonu ndax kii istidlaal daf ci am solo ndax bu nekkul ku mën a istidlaal maanaam dalil bi amul jafe-jafe mais moom moo am jafe-jafe ci misaal tey wa aqimu salaata ku ñëw déggee ci ne an nahyu lit tahrim wa aqimu salaata amru isan aqimu salaata muharram maanaam loolu kii xool ci dalil bi moo am jafe-jafe mais dalil bi moom mi ngi ku ko xool ci anam nga ko war a xoole mooy ñëw xool gis ne lii amru la te al amru lil wujub kon idan al amru lil wujub idan maanaam asalaatu waajiba julli dafa war kon dalil moom boo ko xoolee ci mooy loo xam ne daal boo ko jëlee jàngat ko ci anam nga ko war a jàngi la daf lay jox ab xam-xam bu leer naññ boo xam ne kenn du ci sik sàkk loolu mooy dalil loolu nag mooy ñi nga xam ne dañuy tàqal diggante dalil ak amaara mais lu ëpp ci usul yi wala sax am na ci usul yi du wax ñu ëpp am na ci usul yi daal ñu bëri ñoo xam ne moom dañoo gis ne loolu kenn tàqalewu leen dalil ak amaara daal ñoom kenn du leen tàqale en tout cas daal maanaam dalil zan ni am na dalil xat ñi am daal waaw kon léegi mu ñëw ci moom ci kem li nga xam ne moom mooy istilaaxam moom mooy istilaax bi mu tànn wala boog mooy li nga xam ne moom tànn mooy tàqale diggante dalil ak amaara li lay jox njort ak li lay jox xam-xam bu wóor boo xam ne kenn du ci sikk sàkka mu ñëw di la ko faram-fàccee mooy la wat mu na nga woowee mu fi dal ilmi aji jariñu xam-xam bi dalil ci dalil lay jox xam-xam bu wóor daal boo xam ne doo ci sikk sàkk kooku na nga ko woowee dalil wa zaaka loolu aqsaam ay xaaj la tafsir fa teqale nee loolu bu ñu koy faram-fàcce ay xaaj yu bëree bëri la dalilu xesin am na dalil boo xam dalilu yëg la wa dalilu xaq la am na dalil boo xam dalilu xel la wa murakkab am na lu ñu composé mi fi ñoom ñaar wa naqal yi am na loo xam dalilu toxal la maanaam dalilu xis dafa am dalilu xaq am al murakkabu min ad dalil al hissi wa dalil xaqli am loo xamante ni mooy ad dalilu naqli yooyu yëpp ay xeeti dalil la yoo xamante ni benn bu ci nekk bokkut ak moroom dalilu hissin nee na dalilu li nga xam ne mooy dalilu his wala boog fal hissu his fi ru'yati ci gis wa samhi ak dégg wa fi zawqin ak ci li nga xamante ni mooy ak mus wa sammin ak xeeñtu su ma lam sin topp ak laal waxtu fii xeeñtoof na ko maanaa li nga xam ne mooy dalilu xis buñ ko waxee maanaa li nga xam ne moom lañ ci jublu mooy li nga xamante ni buñ la laajoon foo ko teg da nga naan ci sama xis ci sama yëg-yëg laa ko teg yëg-yëgu lan mooy ci sama maanaam juróomi yëgukaay yi ci laa ko teg mooy lan mooy sama bët yi may gisee boo ci misaal boo toogee ba si yàgg nga ne lii de jàkkaarloo ab téléphone nga ne lii ab téléphone la ñu ne foo ko teg nga ne dama kaa gis ci samay bët laa ko teg kon kooku daal di xis la sa firnde gi nga fi nga koy firndelee mooy say bët gis naa ko ci sama bët wasab yi ak dégg mën naa nekk itam loo xam ne bokk na ci dalil xis li nga xam da nga koo dégg jékki-jékki daal ne kii di wax de diw sàngam la ñu ne la ah yow noo xamee ne diw sàngam la nga ne ah kàddoom laa dégg te lii ma dégg ci sama nopp laa ko déggee te kàddoom la kon diw sàngam la waaw wala boog nga ne nga jékki-jékki mus dara mu daal di am lu mu saf maanaam mu saf kaani wala boog mu saf xorom wala yu demee noonu nga ne lii de weex na xorom ñu ne foo ko teg nga ne dama kaa mu saf xorom kon say firnde yëpp moom mi ngi delluwaat ci say li nga xam ne mooy say yëg-yëg wala boog nga xeeñtu dara mu am xet gum la jox mu jox la masalan nga xeeñtu parfum mu jox la xeetu parfum gu neex nga ne ah lii de xet gu neex la ñu la foo ko teg nga ne ah dama ko xeeñtu samay bakkan mu jox ma xeetu parfum gu neex wala boog nga jël sa loxo teg ko ci dara maanaam mu nekk loo xam ne dafa dëgër wala dafa wow wala yu demee noonu nga ne lii de dafa dëgër wala lii dafa wow ñu ne foo ko teg nga ne dama cee teg sama loxo yëg ne dafa dëgër miir bi teg naa ci sama loxo gis ne miir bi dafa dëgër ah sàkket bi teg naa ci sama loxo gis ne sàkket bi dafa woyof kon loolu noonu ñuy tuddee dalilu xis yooyu yëpp boo ko seetloo ci sa juróomi yëgukaay yi nga xam ne moom la yàlla bindal ci lay dellu waaye nag nga bàyyi xel ne juróom yëgukaay yooyu maanaam bu fekkee dafa mucc ayib mais nag bu fekkee dafa am jafe-jafe bu ko gaar léeg-léeg jafe-jafe mën na koo gaar ba moom du am xam-xam du la jox xam-xam loolu mën naa nekk moom la borom al Burda doon wax naan qad tunkirul aynu daw ash-shamsi min ramadin wa yunkirul famu taamal maa'i min saqamin léeg-léeg nit ki ci boppam mu mus dara ba noppi du ko jox cafka gu normal maanaam nit ki mën naa suñ mbokki njóobee ni mën naa mus ab ceeb maanaam ceeb bi naqari ci moom te li tax mu naqari ci moom mooy moom maanaam dafa feebar xëy na lu mu lekk du saf ci moom dara wala mu maanaa gis dara ci ay bëtam fekk dafa wànneen
maanaam bët yi am jafe-jafe mu ne lii ma gis de du nangam mu ne nangam laa gis fekk la mu gis du noonu maanaam ci misaal digg bëccëg am ko génn daan ne maanaam ab jant nekku fi ñëpp jàkkaaroo jant mooy lii du ab jant ñu ne ko tax mu ne gis na man xool naa ci sama bët waaye gisuma bët yi moo am jafe-jafe mais jant bi mi ngi fi kon loolu du force ne maanaam faaw rek daf lay jox xam-xam bu leer waaye day fekk moom mu mucc ayib ci boppam loolu defe naa leer na wa qusima séddaleef na al aql yi li nga xamante ni mooy dalilu aql li daruri jëm ci daruri wa mustafaad ak lu ñu jëriñoo baax da ginnaaw fil umur yi ci mbir yi nee na li nga xam ne mooy dalilu aql nag dafa séddalikoo ci ñaar dafa am maanaam dalilul al aqli ad daruri am boo xamante ni al aqli yu an nazari la maanaam dafa am loo xamante ni loolu leerloon nañ ko ca la jiitu woon sax maanaam ad dalilu aqli day séddalikoo ci ñaar dafa am daruri am nazari maanaam daruri bi moom leeraloon naa la ko mooy li nga xamante ni maanaam daal da nga koy xam te doo ci xalaat doo ci sonn doo ci def dara da ngay jékki-jékki rek xam ko noonu waaw da ngay jékki-jékki rek xam ko noonu maanaam buñ ne la benn de ñaar moo ko ëpp nga ne waaw loolu du jar ngay xalaat doo fi nekk naan xaaral ma calcul ba xam déet jëru ko ah maanaam ñaar wala boog li nga xamante ni mooy ñett it moo ëpp benn kooku du jar ngay xalaat automatiquement da nga koy xam ni la yàlla bindee waaw kon loolu mooy dalil bi nga xamante ne aqli la ndax loolu buñ la laajoon foo ko teg da nga naan ci sama xel dong nga ko teg kat waaye nag kooku seetantaloo ci sax da nga ko teg ci sama xel noonu rek ni la yàlla bindee da nga koy xam waaye nag nazar yi nag mooy loo xam ne dafa aajo woo seetantal dafa aajo woo seetantal dëgg la dalilu xel la waaye dafa aajo woo seetantal ci misaal buñ jékki-jékki daal ne la maanaam addina bi dafa sosu kooku dalilu xel la de fi ñu lay jaarale ba wax la ne dalilu ba la addina bi dafa sosu kooku dalilu xel la ci ab xel la sukkandiku waaye nag foofu faaw nga seetantal doo koo xam ndax ñi gëm ne addina bi maanaam sosuwut maanaam ñoom dañoo xalaatut rek waaye ku ci xalaat te seetantal jaar ci yoon yi nga war a jaar jëfandikoo dalil yi ci anam gi ñu ko war a jëfandikoo faaw nga saxal de addina bi dafa sosu kon loolu mooy li tàqale diggante dalil bi nga xam ne dalil aqli la maanaam dalil aqli daruri ak nazari loolu yaakaar naa leeraloon nañ ko sax ci li jiitu woon waaye dañ koy leeralaat noonu rek pour mu dara bañ ci lante incha allah nee na wasat dalilu bi de tegtal nag muy dalil aqli bi laa yaqaw du tàbbi fil usuli ci usulul fiqh mu'tamadan di ab sukkandikukaay nee na dalilu am xelum kese kenn du ko sukkandikoo ci sariya maanaam boo ñëwee ci adilla yi maanaam xaqlu amut al xaqlul mahd xelum kese ñun duñu ko sukkandikoo maanaam boo demee ci ñi nga xamante ni nag mooy suñu mbokk chia yi ñoom dañoo am dalilu aql dañ koy sukkandikoo ab dalil la ci ñoom comme ñoom dañuy weddi xiyaas daal di saxal li nga xam ne mooy al xaql waaye loolu moom l'islam ji moo yaatu waaw mais yooyu yëpp rek maanaam tawarkal la ala kulli xaal ci li nga xamante ni mooy al madrasa bi nga xamante ni mooy li ñu tuddee madrasatu ahli sunnati wal jamaa ñoom nanguwuñ loolu ñoom dañoo gis ne dalil mooy alkitaabu wa sunnatu wal ijmaa wal qiyaas nag dëgg la mbiru xel am na xel moo tax mooy la wasa dalil bi teg mooy dalil xel laa yaqaw lu tam fi usuli ci usuli mu'tamad di ab sukkandikaay kenn du ci sukkandiku aslan cosaan walakin waaye mu'tamad duñu topp la waaye nag maanaam dees na ko jëfandikoo ci ak wet maanaam lu mel ne xiyaas boo ñëwee tey am na ci côté boo xam ne côté xel la waaye nag texte dafay nekk ba noppi mu doog a ñëw maanaam dana la wax ci kanam sax buñ jàngee ci kanam dana la leeral ne la maanaam xel walaysa lil xaqli majaalun fi nazar dina la ko wax ci kanam xel maanaam chaque jour day topp texte maanaam alxuraan day ñëw wala sunna ñëw ba noppi xel doog a ñëw waaye jékki-jékki rek ñu laaj la nga ne man de mbir mi moom sama xalaat daal moom li ma jox mooy déedéet loolu du waxinu ko jàng xam-xam usul fiqh yi moom maanaam li ñuy wax al aqliyatul usuliyya ku mu nekk ci yow wala al aqlul usuli kooku ku mu nekk ci yow moom doo xalaatee noonu façon xalaatin boobu moom ku jàngul dara ci usul fiqh moo koy xalaat ndax liñ lay njëkk a wax mooy xel moom kenn du ko sukk xelum kese déedéet xel bu ànd ak teg si kay waaw xel moo tax usul fiqh bokk na ni ñu koy tàggee mooy xam-xam la boo xamante ni dafa boole bayna al aqli wan naql xel ak texte moo ci tase moo tax muy xam-xam boo xam ne xam-xam bu am maanaa la mu ne waxin mu naa suñu xam nag bi misli xosnin ci lu mel ne njàqare wa faraxin ak mbégte ila xaqoo ak yéegalam bi maa ci la nga xam ma daa woy na xad yaxtada leer na nee na nag dafa am loo xamante ni dañ koy yéegal ci maanaam dalilu xis donte boo ko doon xool maanaam du xis zaahir waaye xis baatin la mooy xam gi nga xam ne yow tey am nga lu la naqari maanaam yëg gi nga yëg mettit wi nga yëg naqar wi nga yëg mbégte bi nga yëg mer gi nga yëg coono bi nga yëg sonn gi ngay sonn ak yu mel noonu yooyu noonu nga yëg tàngoor wi nga yëg
sedd bi nga yëg waaw tàngoor sedd sax mën na ci bañ a bokk waaye li ma bëgg wax rek mooy yu ci bëri bëri yi nga yëg daal nga xam ne ci sa biir nga ko yëgee waaye nekkul loo xamante ni maanaam ci sa cëri zahir yi mooy sa bakkan wala ci sa maanaam ay cër wala ci sa ay bët wala ci sa ay nopp wala ci sa gémmiñ lay jaaree nga mën ko yëg waaye ci sa biir la ci sa biir maanaam yàlla la ko mooñaale nga di ko yëg ay yëg-yëg yoo xam ne yaa ko yëg mooy ak mettit ak jafe-jafe ak maanaam njàqare ak mettit ak mbégte ak yooyu noonu ak mer ak yooyu noonu nga xam da nga ko yëg ci sa biir sa cëri biir loolu noonu dañ koy yéegal ci moom lañ tuddee al wujdaaniyat loolu dañ ko yéegal ci lan dañ ko yéegal ci dalilu xis maanaam dalil boobu dalilu xis la loolu mooy lan mooy tey ci misaal boo jékki-jékki woon maanaam sa bopp di metti ñu ne la yow loo dal nga ne sama bopp day metti foo teg ne sama bopp bi day metti lan mooy sa firnde mooy maa ngi yëg ne sama bopp day metti maa ngi ko yëg man waaw maanaam keneen bu ko yëgul it man maa ngi ko yëg maa waa addina bépp bu ñëw ne sa bopp méttiwul docteur yi gën a dàqa faj ci addina bu ñëw ne sa bopp méttiwul it maanaam doo leen diglu moom ndax yow li nga yëg ci bopp buy métti yow yaa ngi ko yëg moom waaw kenn mënu laa convaincre ci ne sa bopp méttiwul waaw boo amee itam aw njàqare wala aw mettit kenn mënta ñëw gëm loolu ne la yow amu aw mettit ndax yow yaa yëg mettit bi ak njàqare boo meree it kenn mënta ñëw gëm loolu ne yow meroo yow kay yow yaa yëg mettit woowu ak loolu nga xam ne mooy jafe-jafe mais lan moo tax ñu yéegal ko ci maanaam wujdaaniyaat lan moo tax ñu yéegal ko ci li nga xamante ni mooy xissiyaat yi dañuy wax ne wujdaaniyaat maanaam les xissu zahir la mooy ay ñoom bëtëg yu demee noonu kooku xissu zahir la kii na xissu baatin la ci sa biir la nekk ñaareel ba itam wujdaaniyaat yi ay benn mbir la ngay yëg xam-xam bi mu la jox xam-xam benn mbir la maanaam jamono bi nga xamante ni yow yaa ngi yëg mettitu bopp sa mettitu bopp boobu rek nga yëg waaye mettitu bopp yi ñu ci àddina bi yëpp yëgoo ko loolu lañ koy misaale maanaam xalaaka boobu relation boobu lañ am ñaareel ba it kee nga xamante ni moo jël maanaam kaan yi yëy ko maanaam kaani gi wex ci moom jamono jooju kaanim googu dong moo wex ci moom la yëg mu wex ci moom moom la yëy maanaam mu wex ci moom amul keneen koo xamante ni maanaam keneen ku yëy kaani muy wex ci moom it moom yëgu ko kon loolu moo tax ñu ne xis baatin bi ak xis zaahir bi loolu moo leen dajale moo tax ñu jël rek benn yoon wujdaaniyaat ñu yégal ko ci yi nga xam ne mooy xissiyaat yi kon loolu mooy li nga xam ne mooy bindu tay bi xam naa xaw naa gudd détails yi xaw naa bari waaye nag jëmmi xam-xam bi moom moo laaj lu mel noonu ndax ni mu tëddee moom maanaam dama bëggoon di tënk waaye da ci xaw a jafe léeg da ci xaw a jafe léeg-léeg lool sax kon nañ yem foofu ba suba ak jàmm incha allah